mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo ma ne ko Bougane procureur du la woo li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la rëbës boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS waaw li ngay wax Macky Sall ngay dem rëbës kooku moom ngay wax Diomaye yóbbu la RTS loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi donte Bougane nit ku mal honnête la moom bëgguma woon a sax wax ci waxam waaye comme tudd naa ko ci baax na parce que man mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daal di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa Macky Sall la fi nekk loolu moom du dëgg waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua kon 100 jours Diomaye yi baaxut xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine kon 100 jours Diomaye yi baaxut waaye Pape Alé Niang andil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def nga ne waaw Pape Alé danaa ko laay gërëm daal koy gërëm ci sa kii dem ca page Facebook gërëm Pape Alé waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua Macky Diomaye nga koy xase te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii doo ko taggee Diomaye loolu mooy mal honnête moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii waay am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration RTS ñëw na te man nag doonte loolu ànduma ci ndax moom Pape Alé laay waxal parce que démocratie nag mënut wër ta jur anarchie parce que am na ku ñuy wax majj de defe naa ngeen koy wax ah donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel di ko partager buy woote ngeen koy wuy ji parce que dafa def sacrifice bu rëy mooy jaay sa kër jënd ci oto jënd ci costume jël ci garde corps fas yéene opposé wu loolu sacrifice la waaw kon na ngeen ko dimbali parce que xam naa da cee fàttee sangoo bayre nag waaw mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse maanaam RTS di fa ñëw loolu moom du yoon parce que nag Pape Alé bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS bu majj de defee nga indi RTS kon nag bu Fuuta Tampi def na nga indi RTS parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi ay njiitu mouvement lañu rek noonu nañ waxante dëgg rek lan moo wuutale Bougane ak Fuuta Tampi Bougane du ancien candidat du ancien maire du ancien député du ancien ministre maanaam du ancien dara moom daal maa jiite mouvement rek mais Fuuta Tampi am na mouvement maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag parce que démocratie la mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk ci bilan bi la bokk waaye nag man de bu ma yoroon RTS man bu Barthélémy wootee ma dem bu Khalifa wootee ma dem bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem bu Mimi Touré wootee ma dem parce que ancien premier ministre la mais Bougane loolu du yoon wax dëgg yàlla non ancien rakale mooy la mais yow xamoo ne kii ci rakale la bokk nu mu tuddati Salam Diallo Salam dañ ko rakale de ah oui amoon naa yéene dem Màkka daa tax ba avion yi fay loolu du yoon